biir caisse d'équipe 389 bi maa ngi ci wax jëm ci daanaka élection présidentielle 2024 jàll naa parrainage yi maa ngi gërëm di sant ñëpp ñu pare nañu tam ñu ngi gërëm di sant te bokk nañu ci système démocratique bi gëm nañu république gëm nañu démocratie sant nag suñu waa coalition MND 2024 ñëpp jàpp nañ ci ay parrainage ñu équipe de saisie informatique yi ñoom Aliou Ndiaye ñoom Pape Samba ñoom ñoo ko yore woon ak xale yi nañu liggéey vraiment mucc ayib ñu leen di ndokkeel di leen gërëm di leen sant xale yi yaru nañu discipliné nañu organisé alhamdulilah rabbil alamin ci biir loolu nag yàlla dimbale nañu ba génn nañ ci parce que parrainage moom dafa bàyyi ay pièges liggéey dafa métti suñ ci génnee nga xam ne effectivement lenn loo xam ne métti mais lu ci gën a am solo mooy ñuy jëmmal élection présidentielle dañu gis ne ni ñaari cas moom yu amul ba ak ñeneen ñoo xam ne daanaka ci système Macky Sall dinañu bokk ñoom dañoo bëgg ñu continuer li ñuy liggéey lépp 15 000 milliards lépp 17 000 milliards lépp dugal ko li ñu wooyee infrastructure xale yi ñu am liggéey ñu mën a tekki am njëriñ koom-koom Sénégal yëpp ñu ngi ci biir région Dakar te daanaka koom-koom bi dafay féete boor région Dakar mooy rawee yenn région yi ci biir Sénégalais yi sax daanaka soo jëlee téeméer ñaari ñun ñooy jël koom-koom Sénégal tey bi sax loolu nag mënta continuer système boobu la Amadou Ba bëgg continuer ma ne leen man mën nañ ciy génn loolu laay wooye la rupture responsable mu changer système ci biir campagne bi dinaa leen leeral mbir commencé naa ko déjà leen naka lañ ko war a defee naka le président de la République ci boppam fu ma xam ne nekkee benn dafa war a mën a dem boobaa corruption bi dina wàññi su boobaa dinañ xam ne tàppale c'est fini c'est terminé léegi dañuy jublu ci liggéey dañuy jublu ci dëgg loolu laay woote Sénégal yi muy la rupture responsable parce que leneen li mooy xam nañ ko dund nañ ko daanaka institution internationale yi ñoom ñooy commandé li di Fonds monétaire li di Banque mondiale li di AFD et cetera dund nañ ko xam nañ la muy dund mooy xale yi ñu jël gaal dem ci gaal yi baax sax loolu bëggatuñ ko kon nag ñu jël beneen yoon boobu laa leen woo mooy la rupture responsable l'homme au 5C muy noonu la ñu jàll noonu koy proposé asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh